yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci xadis boo xamante ne Jaabir ibnu Abdillahi radiyallahu anhu moo ñu ko nettali xadis bi ñëw na ci Muslim. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadis boobu noonu Jaabir di nettali nit kuy tentu boppam fekk tent bu ñuul la ciy def maanaam tuddee ko ñuulal tuddee ko tent yaa xam dafa xaram yonent bi daf ko tere ci xadis Jaabir bi may wax nii bu ñëw ci Muslim. léegi nag salon de coiffure yi moom daanaka pour nga wotu foofu noonu yow góor te duñ la ko defal soit xam nga ko wala xamoo ko mais dafa xaraam. dafa am benn mag bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk bopp bi mu ngi weex tàll yonent bi ne leen tental leen kii boppam bi waaye moytu leen ñuulal moytu leen mu ñuul. ci beneen xadis dafa wax ne nit ki mën na tent boppam couleur bu ko neex ba mu des pour mu ñuulal ko donc tent bu ñuul dafa xaraam bàyyi leen ci xel yéen xale yu góor yi ak jigéen ñi. beneen bi aussi mooy xadisu Abdullah ibn Umar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gis benn xale boo xam ne dañoo wat benn partie ci bopp bi comme dabala wala wat fii bàyyi fii wala wat ñaari côté yi comme dégradé bàyyi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen wat leen bopp bi lépp wala ngeen bàyyi lépp waaye bu leen wat partie bàyyi partie. kon itam ba tey ci xadis boobu dañuy waxee ne watu dégradé dafa xaraam watu dégradé dafa xaraam ni mu xaraamee ci jigéen mu génn te muuruwul noonu la xaraamee ci góor mu wotu dégradé wala mu tent boppam nañ ci bàyyi xel. bëgg rafet jarul ngay def lu xaraam nañu bàyyi xel yàlla bu baax a baax tout le temps na nekk suñu priorité tout le temps. maa ngi lay woo yow mi nga xamante ne bëgg ngaa mën lire alquran ubbi téere yàlla bi lire ko wala bëgg ngaa améliorer sa niveau ci lecture wala bëgg ngaa xam sa diine ubbi nañ benn école en ligne boo xamante ne foo mënti nekk dégg nga ci àdduna bi dinañ la mën a jàngal fekk doo déplacé wu. képp koo xamante ne loolu intéressé na la pour nga am ci ay information mën nga ñëw contacter ci numéro bii ni affiché par message WhatsApp yàlla na yàlla defal fatxu defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillah inda allah